bul fàtte abonné bul fàtte abonné bul fàtte abonné bul fàtte abonné du bëgg na laaw yàlla bikum ci yéen al yusra ak yombal waaye wala yuridu bëggul mukk bikum ci yéen al usra ak jafe moo tax mu ne ku munul na leb li tukmiloo wali tukmiloo ak it boo gisee mu ne boo lebee fayal dafa bëgg nga matal al iddata lim ba wali tukabbiru laa ndax ngeen di màggal yàlla itam alama ci li nga xam ne hadakum jubal na mu leen wala allakum boo yéen tashkuroona ngeen mën koo sant ci loolu le bayegul ati koor benn arab yi dafa ñëw na yonent bi sa problème daal mooy nga waxal ma yàlla rek man gëm naa la gëm naa yàlla gëm naa sa téere li ma bëgg daal nga wax ma ko mooy ndax yàlla ku jege la wala ku sori la ndax ñun arab dañoo am nu nuy wooyee ku jege ak nu nuy wooyee ku sori ndax alhamdu lil qaribi lil baidi yaa bu soree ma ne ko yaa bu jegee ma ne ko léegi loolu nag loolu laay laaj nga waxal ma ko buur dal di tontu ne wa ida saalaka ndem laaj na la ibaadi yi sama jaam yi an nii ci man sama nekkiin ndax jege naa leen sore naa leen na nga tontu ne fa inni man yàlla qaribun aji jege laa leen jege naa ba ujibu danaa wuyu daawata daay woote aji woote isa daani dem woona ma ndax jege du tekki lu mooy koo xam ne foo nekk ma nga fa ba waxee mu dégg mu ne man nag jege naa ba booy woo ma di la dégg kon man maa jege kon fal yastajibu lii ma it nañ ma wuyu ci li ma leen di woo jëmee ci mooy wal yuminoo nañu gëm bii ci man laallahum ndax ñoom yarshudoo nañu jub waxilla dagana leef na nag lakum ñe leen léegi laylatu siyaami guddi koor a rafasu jote ila nisaayikum ak seeni soxna ndax xam naa xel ne hunna jigéen ñooñu libaasun ñoom rek ñoo di seen sutura lakum ñe leen yéen góor ñi wa antum yéen it nag bu ngeen fi nekkutoon du baax ndax libaasun yéen ay sutura la hunna ci jigéen ñi alimallahu xam ne yàlla bu yàgg ne annakum yéen kuntum nekkoon ngeen taxtaanuuna di wuruj anfusakum seen bakkan seen bopp ci lool di ko def di ko nëbb waaye fa taaba nangu na tuub aleykum ci yéen wa afa bale na ankum ci yéen fal aana léegi nag bashiruhunna na ngeen jonjog ñoom dafa am mbir yoo xam ne bu ko yàlla defati nit def ko jonjolee nag ñoom lekk leen naan leen moom bu ko waxuloon nit dina ko def kon nag war nañ koo sant ci bi mu ko waxee ndax bu ko waxuloon nag mooy yàlla ak mooy la it daan ko def de moo tax kon bi mu ne bashiruhunna jàmm bi gëm yàlla war na ci sant yàlla ndax bu ko waxuloon day doy waar wabtaxoo na ngeen sakku it maa kataballaahu la bind na ko yàlla la kum ñeel leen mooy doom ukkuloo lekk leen ci guddi koor washraboo naan leen ci guddi koor ba kañ hatta yatabayyana ba bata biree ba bata leeree ba bir lakum ñeel leen alxaytu rëddawa al abyadu wa de aji weex min alxayti ca rëddawa al aswadi wa de aji ñuul min al fajari ca laala moom fajar sa Abdullah ibnu Abbas nee na kuy tëdd ci ñun da daan geganoo wëñ gu weex ak gu ñuul soo ko génnee ci bitti yëkkati nii xàmmewoo ko rek nga lekk wala nga naan boo yëkkatee mën koo xàmmi rek nga ne léegi kenn dootul lekk kenn dootul naan mu ne noonu lañ daan def bi yàlla waxee indi aaya bi nag ne minal fajari ñu ne kon duul xàmmee wëñ gu weex ak gu ñuul waaye rëdd weex ak wu ñuul nga xàmmee ko ci leeru fajar si nga xàmmee ko ci lëndëm ak guddi ga ca penku ba su ma atti moo ngeen tàmbalee woor foofa di ko matal siyaama koor ga ila lay ba ci guddi ga léegi nag ku ciy def li itikaaf te jaamu yàlla la gu raar léegi ñu néew a koy def moo di ne koor ñëw nga da wax ak ilimaan dem ca benn néeg ci néegi jàkk ja rek dëkk fa su ngoonee ñu jox la sa ndogu jox la si ndox foofa ngay nekk doo génn jëm ci mel ni mbir soo koy def ci dëkk nag ci jumaa ja ngay nekk ndax boo ko defee ci jàkk bon bu aljuma bu la fekki nga war a génn dem ci jumaa ja te waroo génn loolu mooy li itikaaf ku koy def nag soxna yi bu ñu la indilee lekki nañ ko fa teg te dem waaye doo mën a jot ak ñoom loolu lay wax ne wala tubashiruhunna bu leen jonjog jigéen ñi wa antum ci yéen aakifuuna way sax ngeen fil masajidi ci jàkk yi def li itikaaf tilka loolu xududullahi mooy daylu yàlla fala taqrabuha bu leen ko jege waxuma ngeen def ko dama ne bu leen ko jege kazalika nag noonu yubayyinu laahu lay biral yàlla ayati alquranam li naa si ñeel nit ñi laallahum ndax ñoom yattaquuna ñu mën koo ragal bàyyi na loolu ma ngi jëm ci muamala ci alal muy nger neexal nit mu defal la lu duhut yoon wala ku waroon a liggéeyam même buñ ko joxul dara léegi nga koy jox mu door a def nga jox ko mu gaawal joxoo ko mu yiixal wala koo xam ne dafay atte boo ñëwee
tënk ay ganaar joxaale ko ndim xar joxaale ko ndax da nga am problème bu ñuy attee mu ne loolu bu leen ko def yow mi yóbbu alal ji am nga ci bakkaar waaye moom mi kon nangu itam am na ci bakkaar moo tax borom bi ne wala taakulu bu leen lekk amwaalakum seen i alal baynakum seen diggante bil baatili ci caaxaan wa tudloo ngeen di sànni biyaa ci alal ja ilal xukkaami ci attekat ya li taakuloo ngir ngeen lekk fariqan ab kuré min amwaali naas ci alali nit ñi bil ismi ci bakkaar luy li taakuloo fariqan min amwaali naas bil ismi neexal xar mi nga jox qaadi ji magistrat bi nga ko joxee xar mi da ngaa bëgg mu attel la alali jàmbur ji ngay xëccoo nga jël ko ci bakkaar loolooy li taakulu fariqan min amwaali naas bil ismi wa antum te yéen taalamuuna ngeen di xam ne loolu daganut bàyyi leen ko bàyyi na loolu ma ngi dellu si ci liñ doon wax léegi ci affaire yi weer wi ni muy xëyee ba yàgg muy teru di sew ba yàgg mu ñëw di màgg gaa yi dañoo ñëw ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam fokk nga wax ñu weer wi lu tax muy sew ba yàgg muy rëy ba yàgg muy sewaat yàlla nag bëgg leen a yedd li mu leen di yeddee daf leen a bëgg a wax ne yonent bii dañ koy yónni ngir diine ak muy waxe ak xol ay saafara ay xol yoo xam ne dañoo ëpp def ci tawxiid ak sharia loolu lañ koy yónnee waaye duhut nituk scientifique boo xam ne daf leen di jàngal géographie nu weer yi màggee ak yooyu loolu taxu koo jóg kon nag kuy demati ci kër na nga jaar ci bunt ba waaye bul jaar ca poot ba kon kuy yónni ngir diine na nga ko laaj diine loolu la bëgg a wax moo tax mu ne yasalunaka ñu ngi laaj la anil ahillati ci teru teel weer wi ni muy sewee ak rëy xul tontul ne hiya loolu day mawaqitu naas yàllaa ko def ngir sàkkal nit ñi ay waxtu ndax ñu naan bu weer wi dee ñu ne koor gi teru na tabaski teru na looloo tax yàlla def ko wal hajji ndax ñu mën a xam waxtu aj waaye na nga wax nit ñi ne walaysal birru nekku dig baax kat antaatu ngeen di dikkal al buyoota kër ya min zuhuriha ci gannaawam waaye bu leen dikkee ci kër yi ci gannaaw nit ki na ngeen ko laaj liñ ko yónni wul ngeen bàyyi ko walakin al birra waaye baax daal man ittaqa mooy ku ragal yàlla kon wa aatu na ngeen dikkal al buyoota néeg ya min abwaabiha ci bunte ya di leen laaj ab yónente li tax ñu yónni ko wattaqullaa ragal leen yàlla laallakum ndax yéen tuflixuuna ngeen texe ndax it lu tax mun a ragal leen yàlla ba yaakaaree ne kii yàllaa ko yónni naa ko laaj ci science critiqué ko laaj ko loo xam ne day gag wala ma lottal ko ñu xam ne yàlla yónniwu ko moo tax mu ne wattaqullaha laallakum tuflixuun te xam ngeen yàlla du ko bàyyi bu ngeen ko laajee it ci science it mu tontu ca ndax gis nga wax na ne lii moo tax ñu di ko def amma ni mu koy defee nag ci diggante dox ak weer wi ak jënt beeg suuf si loolu nag moom taxu ko jóg bàyyi na loolu ma ngi ñëw ci jihaar ci yoonu yàlla ak bu fekkee ne dafay am aw yoon wu ñuy war a topp ki xeex ak yow nga xeex ak moom ki xeexul ak yow nga bàyyi ko ki na nga fay imp nga bàyyi ko balaa ngaa jihaar da ngay woo nit ci diine mu lànk nga ne ko bul xeex ak man mu bañ nga ne ko fay ma impo mu bañ alxajazi ne na lii aaya bi ñu ngi ko wàcce woon sax ca sulhul hudaybiya bu ma la koy tënkal damay wax ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa jógoon ne dafay umra wala dafay aji màkk ba mu ñëwee ba ci béréb bu ñu naan Hudaybiya mu ngi nekk diggante Makka ak Medina wala Jidda ak Madina léegi boo demee mooy Carrefour yoon wa jëm Taïf ak wa jëm Jidda ak wa jëm Makka mu ñëw ba foofu Quraysh dégg ko ne foofa la yendu ñu daal di génn nag ak seen gëlëm ya gëlëmi ratte ya Yonent bi yebal benn jaasuus benn rej mooy agent secret rej ba dem reju leen ñëw ne Yonent bi ñoom day gëlëm yay nampal lañu génnee mu ne arab day bu génnee gëlëmi rat nar naa yàgg ci génn ga ndax dañuy ratt ci soow mi rek di naan ndax meewam gëlëm du way meew rek lay nekk ba faw su ko defee ñuy conservé di naan rek kon nag ñii dañoo bëgg a yàgg li ñu bàyyi xel mooy faw rek Yonent bi du dugg mag mu ne baax na kon nag man de dama bëggoon yebale foofu tey koo xam ne daf leen di xamal ne xeex siwu ma ndax andiwu may ngànnaay andiwu ma lu may ay xaddaasi arab nag lu mu ñàkk ngànnaay yore paak bu rëy boobu xawatal ni jaasi
moom lu mu ñàkk ngànnaay yore ko moom foog mu takk ko. ñu ne yooyu rek lañ yore kon ñëwuñ pour xeex. ñu ne nañ yónni Alioune gaa yi ne kooku boo ko yónnee Banu Hashim daanaka kenn desu fa dañ koy rey Abbas rek fa des mënu koo aar. ñu ne ñu yónni Omar mu ne Omar boo ko yónnee Bani Adiyin dañ ko mere te duñ ko aar kon ñu rey ko. ñu ne Babacar mu ne moom it noonu jarul nga di ko jéem a yónni su demee dañ koy dal di alak. ñu ne ku ñuy yónni gaa yi ne nañ yónni Ousmane ndax Banu Umayyata ñooy buri Makka tey moom ñoom ñoo bokk bàyyi kon seen famille waa Umayyata ñoom ñooy buri Makka Abu Sufyaan ak gaañooñu kon nag ñu ne na Ousmane dem Makka ba mu demee dajale Quraysh ne Abu Sufyaan yonent bi ma yónni mu ngi fii ci Hudaybiya nee na ngeen yëg ne xeexut xulawut dafa ñëw ngir jaamu yàlla ci néeg bi kon nag ngeen bàyyi ko mu tawaaf def Safa ak Marwa te jeexal. ñu ne ko yow su la neexee nga tawaaf def Safa ak Marwa yendu ci Kaaba gi ndax yow kenn nga ci ñun waaye moom day du jege mukk bii néeg te ren. bu sëri nee na Ousmane nee na ndem yonent bi du jege foofa moom itam mu ne sib na di fa jege kon day mel ni war na loolu du ko def moom it bëggul. mu jéem a négocier ñu tëkko mu ne na dafay toog ab diir comme moom ñoo bokk bàyyi amaan na mu mën ci dara mu nekk fa nag di wax seytaane daal di ñëw ne yonent bi Ousmane gaaya rey nañ ko Banu Umayyata war nañ Ousmane rey nañ ko. yonent bi daal di kanam gi soppeeku mu daal di jël loxo ndeyjooram jël loxo càmmoñ bi teg ci daal di ne loxol Ousmane a ngi nii tegu na ci sama loxo jaayante na ak yàlla kon ku bëgg jaayante ak yàlla danañ dugg Quraysh ak nun ca mën a duggee nag danañ dugg Makka. ba nga xamee ne nit ñëpp ñëw nañ di jaayante Saadu nee na dañ doon jaayante ne duñ daw feek dee rek ak lu mën a ñëw it duñ dellu gannaaw. ba nga xam ne Quraysh yëg na loola ñu ne gaañee kat nañu ko gëmee ak seen doole jale bu ñu duggee boo sàgganee dinañu yàq. ñu ne lu ciy pexe ñu ne xanaa ñu yebal benn ambassadeur ñu nit comme yebal na ambassadeur am muy Ousmane ñu yebal keneen moom it bu demee mu jéem a négocier daal pour jàmm am ñu seet daal nu ñuy charte ak moom ñu jox ko seen i charte. ñu yebal ku ñu naan Suhaylu ibnu Amrin Suhaylu dal di ñëw ba ko yonent bi séenee muy ñëw mu ne kooku kan la ñu ne kee de Suhaylu ibnu Amrin la mu ne waa bàyyi leen ko Quraysh jàmm lañ bëgg moo tax ñu yebal Suhaylu ndax tur wi rek moo koy tekki bàyyi leen ku mu ñëw ku bëggoon xarfaan yu mel noonu la tur yu rafet ak tur yi tekki dara. Suhaylu ñëw ba mu ñëwee toog ak yonent bi ku nekk ci ñoom dal di gëppare ku sukk seen ñaari oom yi di tegoo mu daal di nag jël loxoom téye ci sikkimu yonent bi war a téye ci sikkimam nag ñu war a wax. Ali ne ko loolu moom du fi mën a amee moom yow yéeféer bu bon bu sobee sa loxo yu bon yi téye ci yeneen sikkim yonent bu tedd bii kooku moom du mën a am moom waxal noonu rek. mu ne kon nag wax du mën a am ndax fokk loolu la yonent bi ne Ali bàyyi ko ndax loolu moo di seen aada kon nañ ko def te yow na nga yittewoo ñëw di bind li ñu war a juboo maag moom. ñu def noonu mu daal di ne bismillahi rahmaani rahim sooy li ne far leen loolu du baax ndax ñun bismillahi rahmaani rahim gëmunu ko na nga def li Quraysh xam bismika allahuma ñu ne waaw ba tey bismika allahuma mu daal di ne lii la wóolaranteeg Muhammad rasulullahi ak Quraysh sooy li ne faral rasulullahi defal li arab xam Muhammad ibni Abdullah loolu la ñu xam Ali ne loolu nag de moom duma ko def moom far rasulullahi te bind ko gëm ko di ko dindiwaat loolu moom duma ko mën ak xama benn loxo waaye bii loxo moom du saxal rasulullahi ba pare di ko faraat. yonent bi ne ko Ali wan ma fu mu toll ndax moom du gis mbind ma far ko mu ne ko fii la mu daal di ko faral boppam daal di ne bindal lii la wóola renteeg Muhammad ibn Abdullah ak Quraysh du ngeen xeex ak man duma xeex ak yéen diirëb nangami at yii ku dawee ci man ku dawee ci jullit ñi murtat ñëw Makka kooka duñ la ko delloo waaye ku dawee ci mushrik yéefar yi tuub ñëw ci sa diine dang nu koy delloo Seydina Omar a ngi ci wet gi
dal di ne ah kon de nga xam ne ñun charte bi ñun ñoo ci gën a dee ndax ñun ku murtat dañ koy bàyyi ñoom nag ku génn seen diine ñëw ci lislaam nu delloo ko yonent bi ne Omar xanaa du man la yàlla yónni mu ne naam awma ci sax sikk kenn yow la yàlla yónni mu ne bàyyil kon ma def li ma sama borom sant Omar dal di noppi booba yonent bi alayhi salaatu salaam xam na lu ñu xamut ndax yonent bi dafa xam ne kii xas murtat génn lislaam kooku jarul delloo boo ko delloo it laa xayra fii baaxatut xam na itam ne ki nga xam ne tey dafa gëm yàlla daw ba ñëw Madina ñu delloo ko Makka iman boobu dootu ko bàyyi te ñu gëm ñooñu bu ñu leen delloo Makka bu ñu baree ñooñu ñooy préparé ëllëg fathu Makka te ci ñoom la loolu itam moo ko préparé loolu la gisoon te ñun gisuñ ko moo tax mu ne bàyyi rek dara nekku ci ba ñu sartooyee loolu nag loolu la aaya bi di junju lëf la ci sulhul Hudaybiya yàlla ne wa qaatiloo xeex leen fi sabilillahi ci yoonu yàlla la si naag ñi nga xam ne yuqaatilunakum danañu xeex ak yéen bañ a def ak yéen maslaha waaye wala taatadu bu leen tooñ mukk nag ndax inna laa yàlla moom laa yuhibbu du fay al mu'tadina way tooñ ña way jéggi ña dayo waqtuluhum rey leen yéefar yi xaysu saqiftumuhum fu ngeen leen fekk rek wa axrijuhum génne leen min haysu axrajukum fu ñu leen génne buñ leen génnee rek fayu leen ndax wal fitnatu fitna ji ñuy def ci yéen di leen génneeg di nangu seen alal ashaddu moo gën a tar moo gën a metti min al qatli ci rey sax am na fitna boo xam ne rey moo ko gën ndax buñ rey moom bu amee rek fii moom jeex na wala tuqaatiluhum bu leen xeex ak nag yéefar yi inda al masjid al harami ci jàkka juñ ormal ji Makka nag ci kaaba gi bu leen fi rey kenn bu leen fi xeex ak kenn xeex bu mu fi am ñu ne loola fawwa buur ne hatta yuqaatilukum lu mooy ñu xeex ak yéen fii ci jàkk ji loolu moo tax rebelle yi duggoon ci kaaba ga atam am nañ fa lu mat ñetti fan kenn mënu leen a rey ndax it fokk ulama yi daje def ifta seet ba xam war nañoo xeex ak ñooñu ci kaaba gi wala déet ba ñu dajee ñu ne yàlla waxoon na ne wala tuqaatiluhum inda al masjid al haram hatta yuqaatilukum fihi comme ñii nag ñoo fi xeex ak nun kon ñu nit nañu xeex ak ñoom fa in qaatilukum bu ñu xeex ak yéen faqtuluhum rey leen ndax kazalika fuñ dut xeexee nga ñëw xeex fa nga rey kooka jazaul kafirin mooy payug yéefar fa in intahaw bu ñu daytaloo nag ne ñoom defatuñu benn musiba kon ngeen baleen ndax fay na laa naka yàlla gafurun aji baal la mu leen rahimun aji yéram la mu leen wa qaatiluhum xeex leen ak ñoom xataa laa takkoona ba du nekk fitnatun fitna wa yakuna tey nekk diine ji yépp li lay ñeel yàlla fay nin taxaw bu ñu daytaloo nag kon ngeen baleen fala udwaana di teg noonee ila ala zalimin lu may ci ñi nga xam ne ñooy weddi ci tooñ ashahru weer wa alxaram wi nga xam ne dañ cee xaraamal xare su fekkee dañ leen koy ŋàññee na nga wax ne bi shahri mu nga dëppoog weer wa alxaraami wi xaraam xare te ngeen song ñu ci wal xurumaat ati ay xurma nag qisaasun fayoo nga ca nit ki nag bu fekkee yàlla daf ne weer sangam dafa xaraam te dana ñëw insha allahu suratul maida ashurul xurum yi nga xam ne ñeent la léegi bu fekkee da ngeen ñuy ñaawal ci ne noo ngi xeex ci weer wun waxoon ne xaraam naa xare liñ leen di tontu mooy yéen it song ngeen ñu ci weer wi xaraama xare te ku xotti sa xorma war ngaa fayu looloy asharul xaraamu bi shahril xaraami wal xurumaatu qisaasun fa man ictada ku jàggati na ba tooñ aleykum ci yéen fa atadoo yéen it na ngeen jàggati ali ci moom misla ma atada kem li muy jàggati aleykum ci yéen waaye bu leen tooñ wa taqullaa ragal leen yàlla waalamu xam leen ne anna laa naka yàlla maa al muttaqin ànd nag ñi nga xam ne ñoo ragal yàlla wa anfiqu na ngeen di dundalee ka joxe fi sabilillahi ci yoonu yàlla wala tulqu bu leen sànni nag bi aydikum seeni loxo ila tahlukati jëm ci dee bu kenn xaru loolu dafay tekki ne doomu aadama sant nañ ko mu wattandiku maana bul wax rek ne yàlla lu ko neex mu dogal ko toog rek naan yàlla bu ko dogalee kenn mënu ci dara ba dem rek ferenkalaayu ca raay ba naan bu ko yàlla dogalee da koy dal di dogal léegi moo tax mu ne wala tulqu bu leen sànni mukk bi aydikum seeni loxo nag ila tahlukati jëm ci dee ndax ku ko defit yaa ko def sabab wa ahsinu na ngeen rafetal inna laa yàlla yuhibbu dana fay al muhsinin ñi nga xam ne ñooy rafetal
bàyyi na yooyu atte mu ngi jëm nag ci wax na ci koor wax na tuuti ci jihaar léegi dafa bëgg a wax nag ci mbirum aj ak mbirum umra. aj mooy xarmal génn ci yére yi ñaw bu fekkee ne góor la ci weer yoo xam ne yi ñu xam la dana ko wax ca kanam ashurun maalumaat su ko defee weer yooye boo cay aj boo xarmalee te ay na aj wër kaaba gi dox safa ak marwa loola dem arafat loola la ñuy tuddee ak aj amma buy umra nag mook aj benn la waaye umra moom arafat ak minan da cee bokkul rek moom boo wëree kaaba gi dox safa ak marwa fi la umra yi yem loolu la mu ne léegi nag képp koo xam ne da nga am hadiyu te hadiyu mooy lay niru tabaski ndax kuy aj ak kuy umra tabaski da laa warut loolu la war moo tudd hadiyu xeeti nusuk yi nga xam ne mooy am ci aj mooy hadiyu ak fidyatu ak jazaaw lan mooy hadiyu ku def tamattu ak qiraan wala kuy coobarewu mooy rend ak gëlëm wala nag wala xar wala béy ca minan bésab loj ba loolu moo tudd hadiyu ak jaamu yàlla ndax roy yonteel Ibrahima nam ko defee woon ndax ñi demul màkk sax ña ngi koy roy di def am tabaski looloy hadiyu léegi nag am na lu ñuy tuddee jazaaw mooy dañ ne woon ku xarmal tey bul rey mukk benn rabu àll yow nag nga dem rey wenn rabu àll ñu ne bu fekkee ñey la kon moom nga rey na nga joxe gëlëm goo xam ne gëlëm ak ñaari jagan la bu fekkee ne njamala la na nga joxe gëlëm ak arab mooy gëlëm ak benn jagan gëlëm ak ñaari jagan mooy gëlëm ak faris mooy gëlëm ak iranien ñaari jagan lay am nit ki di toog ci digg bi am la ñu tuddee buxt gëlëm ak arab nag benn jagan lay am boobu la ñu xam fii ndax arab yi nga xam ne ñoom la ñu dendal noonu la ba ci badom yeeg xar yeeg bëy yeeg bu ci ne rek am na lu mu tolloo ñaar ñu maando nag ñooy ñëw ne lii li mu def daal lii lay tolloo loolu la ñuy tuddee jazaaw lan mooy fidya dañ ne woon ku xarmal du daggu wee du dagg kawar du def nangam du def nangam nga def lu ñu tere kooku la ngay rey kooku fidya loolu la tudd loolu muy am ci xeeti aj mu ne léegi nag wattu googu nga xam ne da ngeen koy def bu fekkee da ngaa xarmal bul wattu mukk na nga bàyyi ba sahat yu ma teew ca mu nan nga xam ne da ngay daal di rey hat yu ma door a wattu moo tax yàlla ne wa atimu matal leen alxajja aj gi wala umrata ak umra bi illaahi mu ñeel yàlla fa in uxsirtum ndeem fegeef na leen lan mooy ndeem fegeef na leen nit ki dafa xarmal bëgg a aji ñëw ba jidda feebar wala aw yoon amatul wala mu jóg ba xarmal am noon dox ci diggante bi wala mu am gàllankoor te xarmal na te képp ko xarmal rek balaa xarmal a jeex fokk war nga wër kaaba ga dox safa ak marwa mu door a jeex kii nag mënul dem nan lay def mu ne kooku day jëndam xat yu rey ko moo jotute waññeeku noonu la yonent bi defoon ci Hudaybiya dafa ne léegi kon nag saaba yi nañ waññeeku daal di loj suñuy gëlëm te dem saaba yi ne tekk kenn woyuwu ko mu daal di ne Umu Salamata musiba am na digal naa julit ñi bañ nañ maa topp te ab yonent bu digalee buñ ko topp musiba day wàcc ci xeet wa mu ne ko bul gaawtu da ngay jël sa gëlëm dal di ko loj ci sa loxo woo sa watkat mu wat la rek danañ la topp ndax seen xol neexut ndax ñëw ba jublu màkk ay yéefare duñu dugg neexut leen mu def loolu moo tax yàlla ne fa yéen uxsirtum ndem fegeef na leen ba mun leen a dugg fa mastaysara war na lépp lu jàppandi minal hadyi lu jàppandi ci hadyi mooy bu gëlëm jàppandee bu jàppandiwul nag la bu jàppandiwul xar la bu jàppandiwul béy la loolu fa mastaysara minal hadyi wala taxliqu bu leen wat nag ruusukum seen i bopp na ngeen bàyyi kawar ga ataa yabluga ba jot alhadiya mahillahu bérébam ba moo tax daaw benn waay def ifta kilifa la sax dal di ne bu ñu sànnee jamra rek dañoo war a watu dem tawaafi doore di kërey hadiyu ma ne ko déedéet fii kay dara waru fi loo fi def rek baax na te sax bu fekkoon dañuy seet nizam bi moom da ngay rey hadiyu door a watu ndax yàlla def ne hatta yabluga alhadiya mahilla fa man kaana ku nekk ne minkum ci yéen maridan di aji opp aw bihi wala nekk ci moom azan lor min rasihi ci boppam mooy koo xam ne dañ ko xaañ ak dafa am ngant ci bopp bi fokk mu watu te dañ ko aaye woon mu dëgg kawar
su watoo nag fa fidyatun loola doon wax léegi war na ko jotu loola min siyaamin na woor aw sadaqatin wala mu saraxe aw nusukin wala mu rendib gàtt boo xam nusuk lañ ko tuddee fa iza amintum bu ngeen demee nag ba am kóolute ba nga xam ne léegi ñeme ngeen kon bu ngeen wóoloo booba ngeen di def loolu bu fekkee ne ay ragal ak ay mbir moo doxoon sa diggante ak mënoo woon a matal aj gi waxtu waamee sécurité kóolute na nga rey loolu léegi nag mu ñëw ci xeeti aj yi ifraat tamattu ak qiraan ku ko def hadiyu war na la kooku dafa nekk ci sunna Malik indi na ko ci Muwatta ifraat ku ko def hadiyu warul la bu la neexee na nga coobarewu yokk sab yool tamattu nag ku ko def alquran nee na fokk na nga rey hadiyu mooy ngay umra su meeku ci diggante bi bu aj gi jotee nga armalaat aji loolu moo di tamattu moo tax buur ne fa man tamatta ku xéewu na bil umrati ci jiital umra ilal hajji doore jëm ci aj gi fa ma staysara war na ko lépp lu jàppandi min al hadi war na ko lu jàppandi du nu la neex ngay def mooy ni ma la ko waxe woon gëlëm lay doon su ko amut nangam nga wàcce si looloy ma staysara min al hadi fa man lam yajid ku amul nag xeeti gàtt juru kër gi ñuy hadi yëpp amu ko nag te def na tamattu nu muy def kooku fa siyaamu salasati iyamin war na ko woor ñetti fan fil hajji ci waxtu aj waxtu woo déparé fii mu wóor le ne sama yóbbal si am xar du ca xej duma ko man boo déparé bu la neexee sax nga tàmbali du woor ndax fil hajji la wax feeg yaa ngi dem ñëwagoo rek loolu mooy fil hajji wa sabaatin war na ko mu woor juróom-ñaari fan iza rajaatum dem dellu si ngeen seen dëkk ndax it woor la fukki fan ci tukki ma dafa metti kon woor fa ñett rek pour marque li nga xam ne mooy jaamu yàlla gi boo ñibbee nga woor juróom-ñaari fan ya bu fekkee am nga ngant ba mënoo ko nag soo ñibbee nga woor fukk yëpp ci sa kër tilka loolu maanaam ñett zayid juróom-ñaar loolu daf ko yaadu sane mu ne ñett nga dolli ci juróom-ñaar looloy tilka asharatun mu ne fukk la kaamilatun yu mat zalika jëf jooju nag muy hadiyu li man lam yakun ku nekkut aluhu waa këram xaadiril masjidi alxaram di dëkk mag koo xam ne nag ambassadeur nga wala yow da ngaa nekk conseil wala yaa ngi dëkk ci biir Makka wala réew ma ci nga dëkk kooku moom mënoo def lu mooy tamattu ndax yaa ngi fi dëkk di umra rek kon tamattu la te kon it hadiyu du la war loolu moo tax mu ne zalika liman lam yakun ahluhu xaadiril masjid al haram wa taqullah ragal leen yàlla waala moo xam leen ne ana laa nag yàlla shadidul iqaabi aji tar ji mbugal la léegi nag alhaju aj moom nekkul waxtu la neex rek nga dem mu tudd aj moom ashurun ay weer rek la maalumaatun yu ñu xam moo di wari diggi tabaski ak tabaski ci la ñuy dem di ko defi bésab aj gi nag yowmul hajjil akbari moom bésab juróom-ñeent bi rek la ak bésab fukk bi moo tax buur ne fa man farada ku dogal na luy ku dogal na maanaam ku dogu na ci war a aji fiihin na ci weer yi alhajj ak aj nu muy def bu xarmalee fala rafasa bu déer muy joteeg jigéenati ndem xarmal na wala fusuqa déer muy génnatig topp nii sàcc nii xuloo wala ji daala déet dàggesante fil hajj yi di nekk ci ko armal aj wa ma tafalu lépp lu ngeen def nag min xayrin ci xeeti yiw yaalamuhu xam na ko laahu yàlla wa tazawwadoo waaye na ngeen di yóbbalu nag ndax boo yóbbalewul dara ñaare ku nekk da nga ñëw ci taxaw di fa wun ndimbal kon balaa ngaa jóg fii waaye na nga wut si yóbbal ndax mbir mi waxuñ ne ku nekk na ko def ku mën lañ wax kon soo mënul da ngaa war a toog nga war a toog ba man ndax loolu la ko yàlla waxee moo tax mu ne yóbbalu leen na ngeen yóbbalu ci matériel lu ngeen di lekk ak lu ngeen di jëfandikoo waaye na ngeen yóbbalu itam ci ragal yàlla ak jikko ji rafet moo tax mu ne fa inna xayra zaadi naka ngeen ji yóbbal nag at taqwa mooy ragal yàlla kon nag boo yóbbaloo matériel yi fa taquni ragal leen ma yaa ulil albaab yéen borom xel yu sell bàyyeegul mbir yu aju na ci aj ci lay wax ba tey dafay indi nag atte yu aju ci ayaamu tashriq ak itam gannaaw buñ ajee ba pare kum neex ngay jënd ak jaay kum neex nga jëndit indi jaay yooyu atte la bëgg a wax di wax it ne tawaaful ifaada moom dañ koy defandoor ak nit ñi yowmul hajjil akbari di wax itam nag ne bési julli tabaski bu wéyee fan yooyu ayaamu tashriq bés bu ne gannaaw julli farata dañuy wax allahu akbar allahu akbar allahu akbar la ilaha illa allah allahu akbar walillahi alhamdu loolu nag kay aje ki nekk fii te aji wut itam daf koy def ci ayaamu tashriq da nga amee vidéo
bi partage ko ak sa xarit yi bu fekkee nag yaa ngi soog a seetaan suñuy vidéo xamal ni kat ci chaîne bi vidéo am solo rek la ñuy def kon abonné wul gaaw activé cloche bi comme ça vidéo buñ dugal